asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen ci seen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñi ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag li muy jàngale muy hijratul anbiya yi. yonent yëpp mas a gàddaay yëpp gàddaay yoon. lu tax ñu gàddaay woon wa amalu màkkate ak liggéey bi am màkk ci islaam wa taasiisu masjid Quba ak fondement gi ñu fondement masjid Quba bi yonent bi gàddaay jëm Madina wal wasul ila Madina ak bi mu àggee Madina lan moo xew. leçon bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmaani rahim. nee na hijratul anbiya gàddaay bi yonent yi gàddaay wa bi haazil hijrat ci gàddaay bii bi yonent bi gàddaay nii moom jëm Madina tammat la mate li rasulina pour sunu yonent bi alayhi salaam sunnatu ixwaanihi doxalinu ay mbokkam minal anbiya ci yonent yi min qablihi ya ko jiitu woon. parce que kenn ku ne gàddaay yoon na. fa ma min nabiyin amul benn yonent minhum ci ñoom illa nabat bihi lu dul ni jàmbu na ko bilaadun réew ma nga xam ne nasaatuhu moo ko sos fa la gane àdduna yaroo fa hëjëra mu mujj gàddaay an ha jóge ca dëkk boobu min ibrahima commencé ci ibrahima abil anbiya yi nga xam ne mooy maamu yonent yi wa xalilillahi ak yonti yàlla ibrahim te xaritu yàlla ba gàddaay yoon na nga jàll ilaa isa ibn mariama yonti yàlla isa ibn mariam gàddaay yoon na moom mi nga xam ne moo doon kalimat lahi kàddu yàlla waroo hii di ruwam di secrem kulluhum ñoom ñëpp ala azimi darajatihim ànd ak seen daraja yu màgg yi yëpp wa rafuati maqaamihim ak seen yëkkatiku garaat yëpp teewul uhino dañ leen a doy daloon min asairihim seen girée ñu bokk fa sabaro ñu muñ rek li yàkk na pour ñu mujj nekk misaalan di exemplaire li man ci pir képp koo xam ne yaati day ñëw baadum seen ginnaaw min muttabiihim ci ñi leen di topp fii sabaat yi nga xam ne dañ leen di roy ci sax dëgër rek fa sabar ak muñ rek almakarihi metti yi rek ñu di ko muñ rek maadaama at tànk nekk na zalik loolu fi taatillahi di topp yàlla tabaraka wa taala fa sallaajal misra Égypte wa taariqaha laajal istuwaaru Égypte tun bi que Égypte ci bopp moo lay wax ni dina solo an Israil ku ñu wax Israil mooy yontu yàlla Yaqub wa banihi ak i doomam annahum nag ñoom haajiro gàdday nañ dañoo gàdday ilaaha ñëw Égypte xiinama raaw bañ gise min baniha ci doomi Égypte tarhiban bihim ñu yaatal leen wa tarkahum ñu bàyyi leen ak maa yaabudool diine bi ñuy jaamu ikraman pour teral li yusufa alayhi salaam wa hikmatihi ak xarañem ba tax mu xattali leen ci seen réew bekkoore ci kàttanu yàlla wala maam madat ba nga xamee ne jàll na si noonu ay at nasee daal di fàtte fiiha ci Égypte almisriyoon égyptien yi tadbir yusuf ay waay orientation bi leen yusuf orienté ba tax seen réew mi xattiliku fadaluhu alayhim ngëneel bi mu leen defal sonn yore leen seen réew fadd taxadoo ñu daal di noggatu bani Israil ki yonte yàlla yusuf génn àdduna ñu toog ba mu yàgg wa asum ñu lor leen ba jamono xarajo feeñ bihim ci ñoom Moussa yonte yàlla Moussa ak Haaruna li yetta makkanoo pour ñu mën a am moyen ñoom banu Israil min i'ta illahi ci jox yàlla xaqahoo gëddaam fi ibadati moo ñu jaamu ko wa hërëba dawoon na almasi yonent yàlla isa minal yahudi xiinama kazaba bañ ko weddee fa araadoo ñu bëgg alfatk bi rey ko yàqal ko bi son bi ko yàlla yónni xataa kaana ba nekkoon na sax fii min dimni taalimi ci biir njàngaleem li talaamisi mu jàngal ko ay ndongam ay taalibeem mu leen tuubaa texe lil matrodina ñi ñu dàq texe nañ min ajlil birri ngir bëgg a def lu baax moo tax yiw moo tax ñu dàq leen li anna lahum parce que ñoom seen pay mooy malak am na ñoom moom malakuutu samaawaati nguuri asamaan yi
su ma xaala topp mu wax baax di ginnaaw loolu ne ifraxu bég leen wa tahallaloo ngeen tudd yàlla li anna ajrakum parce que seen pay azimun lu màggal fi samawaati ci asamaan yi fa innahum ñi leen dàq nii sonal leen taradoo dàqoon nañ al anbiya yonent yi allazina xablukum ñoo leen jiitu woon wasallaatal alxura dëkk yi allati yi nga xam ne xalat wàccoon na bihaa ci dëkk yi niqmatulaahi mbëgalu yàlla li kufri ahliha ngir weddi waa réew yooyee que diyaaru loot xoola këri waa kër yonte yàlla loot ñi yàlla yónni woon ci ñoom yónni yonte yàlla loot ak lañ nekkoon ba yàlla alag leen waa aadin xool ngir aat yàlla yónni woon yonte yàlla hóot wa samooda ngir samood yàlla yónni woon ci ñoom yonte yàlla saalih boo laajee tun bi ka danañu la solo an muhaajiratul anbiya yi gàddaay bi yonent yi gàddaay yee woon min ha jóge ci réew yooyee xam la xooloo leen niqamati njëkk wàccu mbugal ma fala xarabata kon amul benn problème lu yéeme an haajira mu gàddaay moom alayhi salaam min bilaadin jóge ci réew moo xam ni manaahu tere na ko ahluha woo réew mooy makka min tatmimi ma araadahu lahu pour ne ko doo fi mottalee li yàlla namu mooy diine islam lii day mooy sunnatullahi mooy doxalinu yàlla fii la si ne ci ñi nga xam ne xalaw jaar nañ fi ba jàll min qabl avant Muhammad di ñëw alayhi salaam waleen te ji doo fekk mukk tabdilan benn changement li sunnatullahi ci doxalinu yàlla moo tax ñëpp gàddaay yonent bi alayhi salaam moom tam yàlla ne ko mu gàddaay amalu makka lan la def makk avant muy gàddaay haza lii lépp wala nu bay na lakk pour ñu leer lan la yow mujmala ma daa ilayhi mboolem li nga xam taxoon na yonent bi di woote moom ar rasul alayhi salaam bi màkkate ca màkk lan la doon woote min usulu diin ci cosaanu diine na diine taxaw wa zalik loolu amraana ñaari mbir la al awlu bu njëkk ba al itiqaadu mooy ngëm lan la ñuy gëm bi wax daaniyati lahi ci ne yàlla kenn lay ñaari yàlla amul wa an laa yusrak maahu ñu bañ koo ñu bañ a boole xayruhu keneen maahu di ko boole yàlla fil ibadati ci jaamu gañ koy jaamu buñ ci boole keneen sawaan moo xam kaan nekk ne zalikal xayru keneen kookee sanaman di ab xiram kama yafalu musrikoo màkkate comme yëfri màkk ni noonu def di jaamu ay xiram aw abon wala mu nekk baay aw zawjat wala mu nekk jabar aw bintan wala mu nekk doom bu jigéen kama alayhi comme ni mu ko waxee baadu tawaif yenn kuréel yi al oxra yi ci des ka nasara comme chrétien yi walaw laal itiqaadu bi wahdaniyatillahi bu dul wonti gëm wéetug yàlla ne yàlla kenn la kenn wartu jaamu keneen bu dul woon loolu maa kalafa kon du togg ahadun kenn nasahu boppam takaalifal xayaat coono yi dund min adabil axlaaq ci bu yar ay jikkoom bal kon kay kaana day nekk yësuru di dox rek moom nit ki fii ma ta'muruhu bihi nafsuhu li ko bakkanam déggal kese min sahawaatihi ci ay bànneex wa malazaati ak ay neex-neex maa daama en tant que sax na zalik loolu xaafeen di lu nëbbu ani naas nit ñi xamuluñ ko dara asaani ñaareelu al i'tiqaad mooy gëm bil baas ne dekki am na dekki wa nusóor dekki ak dekkal am na dekkal ak dekki am na wa anna hunaaka am na yoman benn bés saa neen deuxième bés beneen bés lil insaani pour doomu aadama nga xam ne yu jaaza fii dañ ko ciy fay ala ma sanaahu lépp lim defoon fi dunia ci àddina in xayran bu dee lu baax fa xayrun mu ñu fay ko lu baax wa in sarran bu dee lu bonit fa sarrun lu bon lay am wa ala hazayni al amrayni ci ñaari mbir yi jaala dikke xaalibul aayi mboolem aayi al makkit yi wàcc makka fa xallama nara néew lañu gis soorat benn saar min suwarin makkiyitin ci saar yi wàcc makka illa mashunatan lu def fees dell bil istidlaal yi ci ay tegtal alayhima ci ñu wéetal yàlla waaw wéetal rek dindi mbon gi ak bokkaal gi nekkoon ci xol yi loolu ci la aay nekk yi wàcc makka di wax fa xallama nara néew nañu gis soorat benn saar min suwarin makkiyitin illa mashunat loolu dañ ko feesal dell bil istidlaal ci ay preuve alayhima ci ñaar yi wa taw biixi man ak yadd koo xam ni tarakuma bàyyi na wéetal yàlla ba pare di ko bokkaale wa kulli zalika benn bu nekk ci yi nag bi asalibi ci ay méthode yoo xam ne tuxazu bil aqli ña ngi koy nangoo ci xel bu barahin ak preuve yoo xam laa taxtaaju aaju woowul li falsafati lazina ay waxi philosophe yi nga xam ni yasxaloon dañuy occupé la anfusum seen bopp bi ma la taila taxtuhu loo xam ne amul benn njariñ ay xalaat yu tegul fenn
mi maa yudiu al waqt loo xam ne day perdre temps su dan ci wax joo xam ne tegul fenn. lii la xel gën a nangu li alxuraan wàcc ci yonent bi alayhi salaam ci Makka ñu wax ki ñu war a jaamu nañ ko war a wéetale bañ a bokkaale keneen bañ ko bokkaale keneen wa nazala wàcc na ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi màkkate min alquran ci alquran muazamu li ci ëpp mi ngi wàcc ci Makka wa huma adda 23 suratan ba mu des 20 saar ak ñett kese ñoo wàccul Makka ñoo 20 saar ak kese ñu wàccul Makka yi ci des yëpp Makka la wàcc yu wàccul Makka waxee mooy suratu Baqara Medina la wàcc ak Ali Imran suratu Nisa ak suratu Maida suratu Lanfaal Medina la wàcc ak suratu Tawba ak suratu Hajj ak suratu Noor suratu Ahzab Medina la wàcc saar bi ñuy wax Muhammad Medina la wàcc ak suratu Fatih suratu Hujurat ak suratu Hadid suratu Mujadala ak suratu Hasr suratu Mumtahana Medina la wàcc ak suratu Safi suratu Jumu'a ak suratul munafiqun suratul taghabuni suratul talaq suratul tahrim suratul nasr hadihi saari kulluha yëpp madaniyatun Medina lañ wàcc wa baaxi alquran yi des ci alquran yëpp Makka lañ wàcc wa nasala bi ak sena mu daal wàcc moom alayhi salaam bi muy dem Medina wàcc na Quba dëkk bu ñu Quba ci côté Medina nasala wàcc na mi ngi daloon ala shaykh bani amrin ci kilifa Banu Amr ñu koy wax Kalsoom ibn Hidm noonu la tuddoon waa kaan nekkoon moom kilifa googu yi si daan toogal li naasi pour waxtaan ak nit ñi daan toog pour waxtaan ak nit ñi wa yatahaddasu lahum di leen wax ay wax yu baax fii bayti Saadi ibn Xaysamata ci kër Saadi ibn Xaysama li annahu kaan nekkoon azaba de célibataire këram libre fa leen daan defee waxtaanu diine rek di jubanti gaa yi wa nazala daal di dal moom Abubakarin fu ñu wax Sonaxo mahallatun place la bil madinati bu nekk ci bu dugg Madina ku ñuy wax ala Xaarijata ibn Zayd fa la dal min bani Xaaris la bokk moom Xaarija boobu min al Xasraj ci gër Xasraj léegi nag masjidu Quba moom wàccee Quba nan la def wa aqaamu daal di sax moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi Quba layaali ay guddi yoo xam ne asasa fiha fondement na ca masjidu Quba jàkkay Quba alisi bi nga xam ne wasafu lahu yàlla mi ngi koy melal bi ànd ne jàkk jooju kat masjidun jàkk la joo xam ne aussi sa ñu ngi ko fondement ala taqwa ci ragal yàlla min awwali yawmin premier jour bañ ko xalaatee yàlla kese tax wasalla fii yonti ba daal di fay wàcc daal di fay julli moom alayhi salaam bi man maahu ak ñi àndoon ak moom min al ansar ci wàll ansar wal muhajirin ak ñi nga xam ñoo ñu hajirin yi ko doon gàttun yëpp waxum ñoom bañ fay julli aminoon ñu am sécurité mutmainoon seen xel dal gisuñ benn yëfër buñ ragal ne dana leen fa fekk attaqué leen wala mu de leen songu wa kaan nekkoon almasajidu jàkk yi ala ahdi rasulillah ci jamono yonent bi alayhi salaam fii gaayatin min al basatati jàkk yu simple la woon laysa fiha amu ci woon say un dara mimma i'taadahu loo xam ne baaxoo na koo def ci jàkk yi bu naatal masajidi ñi nga xam ñooy tabax jàkk yi fil quran al axir ci génération yu mujj yi li anna rasulullahi parce que yonent bi alayhi salaam wa ashaabahu ak sahabam lam yakun nekkul woon jullu hëmmihim li ëpp ci seen yitte illa munsarafan li tazyinil xulub ñu ko jëmale woon ci rafetal xol yi wa tanzifaha setal leen min xasi seytaan ci ciiru seytaane jikko yu bon yi na deñ fakkaan nekkoon suurul masjid yi miiri jàkk jamono booba layti jaawus daawul jéggi sax alxamati taxawaayu nit ko defee wa fooqu ñu def ci kaw mi zalatun benn mbaar boo xam ne rek yittaxaa biha ci la ñuy moytoo xaru sam si tàngoor jant bi waaye nekkul woon lu ñuy décor di ko tabax muy gudd ak di ci def yeneen jamono boobu loolu moo amoon wassalaamu aleykum wa rahmatullah waaw leçon bi des na fi tuuti ñu àggale ko benn li ko mottali mooy al wusul il madina ba mu déparé Quba mu continue nag ba àgg Madina aywa wa awal jumuati nag première ajjuma bi nga xam ne sallaha julli na ko moom alayhi salaam li moom ma des ci leçon bi wa nuzulu ila abi ayyub ak dal gim dal ci kër abi ayyub
wa nuzulul muhajirina ñi mu àndaloon muhajirin kenn ko ne seet foo dal moo tax mu ne al wusul ila madina léegi nag yonent bi àgg na madina su ma taxawala topp mu daal di nag déplacé jóge Quba moom alayhi salaam ila madina jëm madina wal ansaar wal ansaar mu xëytoon bi ñu ngi ko escorté mu taqallidi suyufihim ñu ngi rango seeni jaasi fa kaan nekkoon yow ma taxawulihi ilayhim bés bu mu ñëwee madina yow man saidin bés bu texe bés bu neex lam yuroo mësuñu leen a gis ñoom waa madina farihan ñu kontaan bi siñ ci benn affaire farahahum comme seen kontaan bi ñu am bi rasulillahi ci yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee fekk leen madina wa xarja daal di génn anisaaw jigéeni madina wa sibyaanu ak xale yi wala walaa idu ak njage maar yi yaqul na ñuy way naan tala al badru alina min saniyatil wadaa talax agsi na al badru njol makka alina ci ñun waa madina min saniyatil wadaa jóge ci côté xurwe la génne fu ñu ko doon gàttandoo foofu la génne wajaba war na as sukur sant alina sant war nañu maa daa feeg mi ngi ñaan ak daa in képp koy ñaan lillahi yàlla moom sur ni ñaa ngi ko ñaan feeg loolu ngi am rek ñun sant war nañu ayyuhal mab'uus yow mi nga xam ne dañ ko yónni fii naa ci ñun jiite indi nga bil amri mbir moo xam ne almutaa ñun ñëpp koy topp dañ koy topp ñun nangu nañ danañ ko topp wa kan nekkoon annaas nit ñi yasiroon di dox wara rasulillah ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam bi muy dugg madina maa bay na maasin am nañu dox ak tànk warakin am nañu war ay gilem war ak naaru góor yatanaazauna ñuy xëccoo zimaama naaqat yi bér doomu gilem gi kenn ku ne suma kër lay dal kullun yuridu kenn ku ne dafa bëgg an yakoon mu nekk moom yonent bi alayhi salaam nazilahu dégg nga di ganam mu dal këram kenn ku ne loolu la bëggoon waaye nag yàlla moo fekk programme woon na fan lay dal wassalaamu aleykum wa rahmatullah